Attention Sénégal, Djoufi Production, ce 10 mai, l'arène nationale va vibrer avec des combats chocs. Bokki ñu ne ku woote, le promoteur de la nouvelle génération, avec son PDG Mor Diouf. Djoufi Production le 10 mai à l'arène nationale, grand combat ba da nga am ci diggante ñaar ñi, Soundiata Keita doomu Diamaguène gi ak kii nga xam ne moom mooy Pape Thiam di doomu Guédiawaye. Bi derby cey keroog arène nationale ma ne ak Djoufi Production le 10 mai bu ko kenn wute. dañ may fenal nañu indi dëggal fen yi ñuy fen mu jaral leen ñu dem lebi 5 millions xam nga bala ñuy ñëw dinañ ko xalaataat bu baax nañu dem lebi ku nekk 5 millions ñëw fekk fi 10 millions bu ñu ma gañee génne preuve que man damay fen damay génne nit ñi ci diine bi man Modou Gueye man maa ne yonent bi yàlla yónniwu ko man maa ni Modou Gueye man maa ne yàlla man maa ne yonent bi gëwuma ay sunnaam nañ ma génneel preuve bi suñu génnee preuve bi ma jox leen 10 millions buñ ko génnewul ñu perte seen 10 millions ma joxe ko ci mbedd. kon yow waxoo ko ni yonent bi yàlla yónni ko ñoom ñoo la ko bëgg créer. nañ ko génne fu ma ko waxee fukki at nañu génne fu ma ko waxee rek ma jox leen 10 millions billaahi wallaahi wa taala. ok lépp liñ may waxal nañ ko génne leer na ñii laay waa live baa ngi ni di dégg ku mës a dégg rek ba ni gars yi waa live bi génne leen ci diine bi. wala yàlla du yàlla wala yonent bi yàlla yónniwu ko ku ko génne ma jox la 10 millions. ok léegi def li la war bi fan la toll parce que da nga waxoon que ni bu am na benn somme boo xam si bu fa yeggee dinañu tànn 10 personnes wala quelques personnes ku nekk ñu jox la 1 million pour nga mën a dem voilà te itam lépp nekk ci li nga xam si ni mooy jële fi pauvreté bi nga xam si ni moom moo fi nekk alors fan la toll actuellement. def li la war bi numéro bi encore. 477 la 451 39 39 dama ni chaque sénégalais nañu joxe ñaar fukki dërëm soo gisee ma wax ñaar fukki dërëm damaa bëgg ki yorul nekk ginnaaw Tamba ginnaaw Kébémer mën a wala ma yor nit bopp kanamu nit fenkat wala dara ñoom ñi may fenal nañu indi ay preuve ci samay fen damay fen nañu indi preuve yi nañu dem wuti 5 millions kenn ku si ne bu fekkee nañu wax dëgg la ci ñoom ñi ngi def ay live si man ñi ngi def ay vidéo nit ñi di leen jox di ma saaga ndey lu mat ay milliers de saaga ndey ñooñu nañu cotiser ba mat 5 millions jox leen ni leen dem leen ngeen affronter Modou Gueye ngeen weddi li mu wax parce que yéen am ngeen preuve yéen a wax moo wax lii kon léegi dem leen ngeen indi gagné 10 millions Modou Gueye ngeen indi ko. ok léegi ci loolu nga wax li nga xam si ni ne nga am na ñoo xam si ni dañuy ñëw di la waxal loo xam si ni nekkul te itam gis nañu premier ministre wax na ni insulte wala di waxal nit ki loo xam si nekkul ci moom jeex na ci est-ce que tamit yow du jot nga jël sa ay responsable. waaw léegi jot na su li émission bi jàllee ba ñëpp yëg. waaw man Modou Gueye. képp ku ma fenalati wax ma loo xam ne yow waxuma ko dinaa la porter plainte. wala saa ngay bëri na ci. waaw dinaa la porter plainte ñu dem ci yoon nga jënd preuve bi tu vas sortir les preuves lan la premier ministre wax. nee na instant yi dañuy siffler la récréation mu jeex parce que saaga yi ak toog yàq deru nit ak di ko waxal loo xam si ni amul foog mu jeex. premier ministre loolu la wax. neen bu kenn waxati lu du la wóorul lépp dañ ko teg ci yoon. nañ ko teg ci yoon mu voilà loolu kay bi mu waree jot sax dafa yàgg. waaw parce que li premier ministre wax noonu. moo am ci dëkk yu bëri diffamation fenal nit mais yow zèbre yi rek ñoo desee loolu képp kuy wax ci nit dafa nga war a am preuve. chaque jour ñu teg ma sama ndey deena bu yàgg ñu koy saaga ndey suba ak ngoon Modou Gueye moo wax li bi ma saaga kuñ si ne indi programme waa non c'est que dama comprendre woon li nga wax luy loolu ñoom ay ustaas la ñuy jàng ñoom ni ñuy dunde man dundewu ñoom dañuy dunde ay nit. nan la ñuy dunde naïveté doomu aadama yi la ñuy dunde. comment xamoo ko. mais nan la ustaas yi di dundee nit. ñoom li ñuy wax est-ce que dafa dëppoog li yàlla wax ana seen liggéey dañuy xëy di ñaq. si lii dañuy liggéey. teg ay butéel yi xamoo ñaata at la am ku ñëw ñu jëngal butéel jox la ni la lii moo lay faj ngay naan loolu wóor na. xëy na dañ cee am xam-xam moo tax ñuy ñëw di ko. man xam-xam. dem jàng xam garab yi. waaw léegi seen xam-xam boobu li muy jàngee ba xam ne kii bu ko lii dalee si yii bu wane woo lii moo ko dal tamit ñoom tamit dañoo dem ñu jàng ko xam exactement lii bu dalee si nit ki wala ñu gis si lu mel ni ça veut dire que lii lañ ko war a jox pour mu faju. yow soo feebaree da ngay dem ci naan ay butéel.
sa diggante yàlla hôpital ngay dem wala da ngeen naan ay biteel fekk ay biteel yi ñu teg xamoo ñaata weer lañ ko teg da nga koy naan des fois man ñam ci butéel da ngay ñam ñamal bu baax soo demee ñu ne la da nga cancer demal naan ci butéel na di nga wér mais am na ñu aay def mënul ñi fi ne ñoo xam si mën nañ waaw mais ñi mën nañ dem demal yow néew ma kenn mënul de mais indi des preuves waneel ay preuves dañuy fay ay nit ñu ñëm daan waaw moo ma faj moo ma lii moo ma laa ñu leen di fay est-ce que c'est une réalité est-ce que dëgg la weddiwuma dara mais gisuma man dama gisul man samay wax yëpp je prends mes précautions weddiwuma dara xanaa yow kon mais am naa droit ni gëmuma xanaa kon doo dem ci sëriñ jamais de la vie pour lan man dama kennal yàlla takkuma téere sanguuma ku ma bëgg a rey boo ko mënee rey ma dégg naa fi kenn ku wax ni ku ëwluwul bu yàggee ñu ëwla yóbbu nañ ma ëw ba pare bu ñuy rey dañuy rey kuy dund man dee naa bu yàgg te nga nekk nii waaw luy loolu man dee naa y'a 2 mois laajuma fi sama jaxal ne la jaxal leen ma dee naa léegi yow yaa war a nangu say jaxal waaw pourquoi ñuy bàyyi ba ma jóge fi ñu mee doog a jox jaxal wala ñuy doog a tànt ay nag di rey ay wàcc kaamil pour lan Modou Gueye attends yow dee nga bu yàgg nga wax yàgg na léegi kon looy def ci àdduna bi nii ku lax maa ngi ci àddina bi foo nekk nii xaw ma ko maa ngi nii de léegi nag loolu mooy laaj lan mooy xel on est venu sur terre pour mourir processus su dee laa nekk chaque minute bu may wax man jàpp naa ni li may wax du yegg déggoo ma de léegi naa la bu baax dama ni sama yaay jour bi mu ma juree bi mu ñëwee ci àddina moom sama yaay bis bi mu ñëwee ci àddina bis boobu la dee man nan laa def ba judd ma teg 1 million di ku xam li ma wax déggoo ma de attends foofu am na code de sama yaay bis bu mu ñëwee àddina ci la dee ci bis bi la dee man nan laa def ba ñëw ci àddina ci laa tege woon 1 million yooyu may teg su ma posé question moom oustaz Aba bi loolu la ni man moo duggee damay teg ay millions di génne nit ñi ci diine te man damay poser ay questions pour Sénégalais di réfléchir di utiliser seen cerveau di am xam-xam boo xam ne duñ ko lire nee naa leen jàng booy jàng kaamil di jàng livre doo am xam-xam kenn du ko jàng. foo koy jëlee. xam-xam yow yaay toog di concentré wu di ko wutal sa bopp di wéet di nekk ak yàlla di wutal sa bopp loo xam ne gisoo ko fenn mais tant que yaa ngi lire tu es un répétiteur am musoo am xam-xam demal ba université Sorbonne loo fa jàng rek du sa xam-xam ni xam-xamu nit la ka ko inventé mooy am xam-xam mais du yow. mais li ngay toogee nga wéet di chercher. loolu noonu est-ce que demoo fekk loo xam lu ñu teg ba pare la nga jël si fii jël fii boo ko defee amoo xam-xam yëfu jàmbur nga jël. léegi kon nooy amee xam-xam. li ngay wutal sa bopp. waa léegi àddina bi ki créé avion daf ko jàng fenn moo tëdd guddi mu xalaat avion soo demee chinois yi booy am juróomi at commencé nañ leen ñu utiliser seen cerveau ñu commencé di defar balaa ñuy am 20 ans créé loo xam ne nit musu koo defar mu nekk seen xam-xam loolu mooy xam-xam mais téye kaamil bi di jàng kaamil di wax saar bii boo ko waxee fukki yoon boole ci lii alal ji day ñëw ba doo xam nu alal ji toll da nga ko fay gis Sénégal xanaa ñoom ana xamuñu saar bi xanaa. am na ñu ko xam kay xanaa. ana seen milliards yi. ak moom ñu denc. fii seen wan ma ku fi yor kon léegi ñoom duñ ci jox doomu aadama yi xanaa kon te nee nañ yàlla leen boo amee nga dimbali kon ñoom dañoo jàng saar yi yor ay milliards di ko dundee dëkk bi di pauvre. alors dama am lu ma déggoon nga wax ci wàllu asaka. waaw. nga ni. li ñuy asaka bi niñ koy limité comme wax ni 2,5 wala 1% li ni loolu nekkul loo xam ne si ni lu am la nit moo ko créer boppam léegi yow fan nga teg loolu. kan moom diine ji. diine ji. yàlla moo ko moom nag. fu yàlla di waxee ci alxuraan wala ci beneen livre. ci alxuraan. léegi yàlla la muy wax ci alxuraan la ñu war a jëfe waaw wala déet. li muy wax ci alxuraan. léegi wan leen ma ci alxuraan. vraiment génneel ma ñoom ustaas nañ ma génneel fu yàlla wax 2,5 ci biir kaamil bi suñ ko génnee rek man nangu suñ ko génnee ma ni man Modou Gueye maa jóg retiré naa li ma waxoon.
léegi kon asaka yi nan la war a demee amul maanaam dayo bu mu war a toll. am na soo jaayee sa marchandise am bénéfice calculer say frais prix d'achat bi bénéfice bi nga jël ci li. Attention Sénégal, Doufi Production, ce 10 mai, l'arène nationale va vibrer avec des combats chocs. Mbokk yi ñu ne ku woote le promoteur de la nouvelle génération avec son PDG Mor Diouf. Doufi Production le 10 mai à l'arène nationale, grand combat ba da nga am ci diggante ñaar ñi Soundiata Keita doomu Diamaguène gi ak kii nga xam ne moom mooy Pape Thiam di doomu Guédiawaye bi derby cey keroog arène nationale ma ne ak Doufi Production le 10 mai bu ko kenn wute.